ñi ngi sant yàlla mi nga xam ne moo digal jaam ñi ñuy dajaloo di jaamu yàlla moo digal jaam ñi ñu téye bu dëgër seen diine ndax bokk téye diine ji bokk di julli mooy andi doole mooy andi miineel diggante jullit ak morom ma mu tere ñu ñuy teqali ko rawatina ci julli ngir loolu day indi doyadi day indi néew doole ñu ngi seede ne yàlla subhanahu wa taala benn buur la buñ dul bokkaale kenn ak lenn di seede ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku yàlla yónni la ci mbindeef yépp bokki jullit yi di fàttali suñu bopp di leen fàttali ragal yàlla di fàttali ne dajaloo jullik mbooloo mbir mu rëy la ci diine lislaam ndax nekk na ci ay njariñ loo xam ne mënoo koo fekk ci beneen daje bu dul daje julli bokk na ci njariñ yooyu day feeñal màggaayu lislaam ak màggaayu jullit ñi nga xam ne ñoo dajaloo di julli waaye ci la dimbalante it di nekk ak xamante ak miinante te itam ci dajaloo googu di dajaloo di jaamu yàlla ci la jullit bi di mucce ci lépp luy niru tayel waaye ci la jullit bi it di faggoo cawarte ci jëf-jëfi jaamu yàlla waaye ci dajaloo googu it nekk na ci wattandiku li nga xam ne moom la seytaane di def ci xel ya xol yi ndax seytaan mel ni yow booy julli daf lay ëpp doole daf lay not day wéet ak yow ba mën naa xajamal sa julli mën na koo yàq waaye bu fekkee ne da ngay julli ci mbooloo seytaane daf lay sori seytaane daf lay ragal di la moytu bokk jullit yi julli ci mbooloo dana yokk ay tuyaaba dina yëkkati ay daraja dana far ay bàkkaar ak ñaawteef julli ci mbooloo dana tax nga set ci naafiq dana tax nga jikkowoo jikko yi nga xam ne mooy jikko yu yàlla gërëm te it day tax nga bokk ci ñi nga xam ne ñooy dundal jàkkay yàlla yi ci jaamu yàlla bokki jullit yi jullit mbooloo dafa am ay atte yoo xam ne kuy julli ci ca mbooloo ma ku ne war ngaa sàmmwanteeg atte yooyu ndax mooy tax nga mën a julli koo xam ne yàlla def la ciy gërëm yàlla def la ciy fay yàlla def la ciy bëggal te itam ci ngay amee tuyaaba yi nga xam ne ab jullit fu mu toll war nay sàkku tuyaaba jooju diiru muy dund bokk na ca mooy di teel a dem ca mbooloo ma di teel a dem ca jàkka ja te itam tàmmal sa bopp toog xaar julli gi muy loo xam ne ñu bari loolu tëna leen bala ñuy dem ca mbooloo ma ñuy liqaam nga xam ne suñ bàyyeekoo seeni kër jëm ci jàkka ja dañuy daw wala ñuy waax yu metti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne boo jógee jëm ca jàkka ja donte liqaam nañ ba noppi booy dem na nga ànd ak dal na nga ànd ak wegeel ku la gis xam ne yow mii da ngay jaamu ji yàlla waaye di xel yoo xam ne boo eggee doo xam looy julli loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalewu ko yonent bi ne bu ngeen déggee ñuy liqaam na ngeen dox jëm ca jàkka ja waaye na ngeen ànd ak dal bu ngeen demee lu ngeen fekke ci julli gi ngeen xam ne lool ngeen fekke bu ngeen fekkee julli gi lépp xayrun bu ngeen fekkee ñu raw leen benn ràkka wala ñaar ngeen mottali waaye bokk na ci àtte yi ku dem ci julli mbooloo di julli na nga fexe ba dugg ci biir sàppe sa bañ a beru
bañ a wéet yow kenn ci gannaaw sàppe si bokkul ci teggin yi yonent bi sax sallallahu alayhi wa sallam mi nga wax ne yow kenn boo jullee ci sàppe yow kenn boo jullee di aji wéet ca gannaaw sàppe ya amuloo julli ndax gis na koo xam ne kii daneen julli mel ni moom ci gannaaw sàppe sa yonent bi ne ko demal nga julliwaat waaye bokk na ci àtte yi bu fekkee ne jullik mbooloo la mag ñi ak boroom xam-xam yi ñoo war a sës ci gannaaw ilimaan ñi gën a ndawee topp ci seen gannaaw ndax yonent bi dafa waxoon nañ na topp ci sama gannaaw ñi nga xam ne ay boroomi xel lañu muy mag ñi ak ñi nga xam ne ay boroomi xam-xam lañu bu ko defee jigéen ñi nekk ci gannaaw góor ña mu ne bokk na ci àtte yi jàkka ju nekk am na imaam kenn waru faa ñëw di jiite ci lu dul ndigalu ilimaan fiik nga xam ne ilimaan mi ngi sàmmwante ak àq ilimaan fiik loolu di am war na ci ñu nekk ci gannaaw ilimaan ñu sàmmwante ak àq ilimaan kon ilimaan dafa am àq yu mu war a sàmm digganteeg ñu nekk ci gannaawam waaye ñu nekk ci gannaawam it dañoo am àq yoo dañ ko war a sàmmwante ak ilimaan waaye bokk na ci àtte yi ki nga xam ne mooy aji nodd ji bu xasee ba tàmbali di liqaam boo ñëwee bul julli benn julli gudul gi nga xam ne moom la ñuy liqaamal daganul ngay naafila daganul itam ngay fay maanaam ngay fay geneen julli goo xam ni bokkul ak julli gii ñuy liqaamal daganul sax boo dikkee nga nuyu jàkka ji waaye dangaa war a kàbbar ànd ak ilimaan ci julli gi nga xam ne moom la ilimaan di julli yar ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne bu fekkee ne taxawal nañ jullik farata daganul geneen julli gudul julli gi nga xam ne moom lañ farataal bu fekkee ne nag dañuy liqaam fekkoon la ci naafila googu da nga ko war a mottili goo xam ne nii gu gaaw lay doon bu fekkee ne dangaa ñëw fekk ilimaan dangaa ñëw fekk mbooloo mi ñu ngi julli foo leen fekk dangaa war a kàbbaru xarmal fekk leen fa buy ci rukon kàbbaral kàbbaru xarmal fekk leen ci rukon buy ci sujjóot kàbbaral kàbbaru xarmal fekk ilimaan ci sujjóot bu fekkee ne ci toogaay la it kàbbaral kàbbaru armal dem toog loolu mooy li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale waaye ñëw fekk ilimaan rukon wala mu sujjóot wala mu toog nga ne damay xaar ba ilimaan jugaat ma door a kàbbar loolu bokkul ci xam julli waaye bokkul ci ànd ak ilimaan ak roy ko Ali ibn Abi Talib radiyallahu an dafa wax ne kenn ci yéen bu dikkee ci julli gi fekk ilimaan mi ngi toll ci jëf kàbbaral kàbbaru armal fekk ko ci jëf joojee bokk yi julli mat naa xam julli ci mbooloo mat naa xam waaye importance bi nga xam ne julli am na ko it jullit bu ne war na koo xam te gëm ko te it yittewoo ko bu baax ndax jaam bi deful lu gën julli ci kaw suuf kon julli nañ ko fonk bu baax nañ ko miinal suñuy cër gannaaw buñ ko miinalee suñuy xel gannaaw buñ ko miinalee suñuy xol lépp loo xam ne ni waaye jàpp na ko bu julli jotee julli farata da ngaa war a bàyyi loolee dem julli ji ndax julli gi moo tax ñu bind la moo tax ñu andi la ci kaw suuf te it ëllëg moom lañ lay laaj allahumma saxir dunya fi a'yunina wa azim jalalaka fi qulubina wa waffiqna li mardatika wa amitna ala dinika wa taatik ya allah ya rabbal alamin yaghfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin